c'est une perversion du patriotisme. man li nga wax fii ku wax loolu intellectuel bi. le nationalisme. non nu mu tudd jullit la. est-ce que c'est important. non si c'est important. Pour un intellectuel, parce que man j'ai des modèles. Sa confession religieuse importe peu. Maïmouna, j'ai des modèles yoo xam ne damay juger seen critère d'ordre religieux nag ñoo bokk lu ñu gëm man mënuma tegal ne un intellectuel 3 points non da nga may ne un intellectuel qui s'appelle Mohamed wala qui s'appelle. non man je ne suis pas dans ce carcan de discours. Ah, man je suis dans ce carcan. Pour man un intellectuel c'est quelqu'un qui réfléchit de manière universelle. C'est quelqu'un qui léegi dis le nom de l'intellectuel. ma ne c'est quelqu'un de transversal. léegi dis-moi le nom de cet intellectuel. mënuma la ne mu doo fi nekk naan lan. non c'est que Sénégal dañu tàmm non Sénégal on télécharge des citations di ko jox à des inconnus et man je suis pas d'accord pour ça. dafa définir le nationalisme comme une perversion du patriotisme. Ok, mais qui est cet intellectuel nu mu tudd. moo bi marqué ma ne xaaral ma déglu la. ma xool est-ce que je vais retrouver cette perversion du patriotisme parce que li nga fi wax jël Sénégal jiital ci Sénégalais yi nga ne patriotisme ci militaires yi la baaxoo. non c'est-à-dire tu es un combattant pour ton pays. Ça c'est du patriotisme. non suñu xoolee origine c'est différent du nationalisme. il faut savoir aussi le sens des mots xam nga c'est trop facile de faire du journalisme utiliser des mots yoo xam ne maanaam xamoo essence bi c'est important. Ah bon, c'est grave. non mais loolu moo am ci Sénégal. c'est ce qu'on trouve. Mais moi je fais pas partie de ces journalistes. Je ne t'accuse pas. Non, attention. Ah, je ne t'accuse pas. Attention, ne balance pas ça comme ça. léegi mën nañu ko ne ci nationalisme. xam nga yow li la tax a ñëw fii. xam nga li la fi tax a ñëw. dara taxuma fi ñëw. non si xam nga je prône une politique boo xam ne c'est l'intérêt des Sénégalais. loolu moo tax a ñëw xam nga li la tax a ñëw fii xam nga la valeur de ce plateau là. donc je n'accepte pas cette insulte là s'il te plaît. non du insulte. non mais si. non ça passe sur la défensive. dire à quelqu'un da ngay utiliser des mots que tu ne connais pas pour man c'est y a pas pire insulte. Maïmouna c'est pas une insulte. je ne l'accepte pas. c'est-à-dire que dañu tàmm di utiliser ay mots xam nga lu xam nga. yow yaa utilisé jël national du ko caricaturer pourquoi simplement parce que y a une dame qui s'appelle Marine Le Pen en France ou il y a une famille qui s'appelle Marine Le Pen en France qui insulte les musulmans qui insulte les étrangers yaa nga ma seetaan dama mës a gis may insulter étranger dama mës a gis may insulter benn religion. alors dama ko yaakam dina ngeen def am ngeen jàmm yéen a ngi layam laxee mi waaw man xaar laa mënul problème mu xaar laa am sama appareil bi xaar moo yàqu gars yi di leen wax ngeen abonné aimé partager vidéo yi ndaanaan daanootina Maymuna na nga def ak coono am nga jàmm mbaa kenn yabu la maanaam Maymuna man fi may wax ak yow mooy man xaw ma journaliste nga xaw ma politicien nga xaw ma lan nga moi je ne sais pas mais à ma part personnellement man xëri seetlu naa ni yow opposition mënoo leen a invité sa plateau bi te xuloo amul loolu fan la tege première question bëgg naa ngeen di ci ay leeral maanaam yow Maymuna opposition bi mënoo ci ñoom xeer foo ci invité nit balaa débat ba jeex di ngeen xuloo léegi nag loolu bëggoon nañ ngeen di ci ay leeral maanaam man xaw ma journaliste nga xaw ma politicien nga xaw ma daam koy liggéeyal xaw ma sa bopp ngay liggéeyal man loolu dese na maa leer de yow opposition bi mënoo ci ñoom ñaari salaamaaleykum amoo kenn koo ci invité plateau te coow du am mbaa xuloo mënul nekk dans quelle raison Maymuna sa gémmiñ xasaw na sa doomu ndey la koy wax na nga def ak coono yaay booy am nga jàmm say tuj nii xëtër lii doxut ab journaliste day tëddee njaaxaanaay ab journaliste day tëddee njaaxaanaay waaye koo xam ni bu invité ñee nekk ak ñoom ci jàmm tooñ bam neex ko bu invité opposition xuloog ñoom loolu teguwul loolu du démocratie ça ce n'est pas la démocratie yenn yi nag maanaam ak ñàkk a jàng la maanaam li ngay bañ man maa la koy wax jàngoo xamoo tus xamoo dara parce que nag yaa ngi jaawale lu bokkul waaw yaa ngi jaawale lu bokkul nag soxna si yow it naa def ak coono am nga jàmm mbaa kenn yabu la daanooti nga nag li ngay daanu bari na torop daanooti nga nangul dangay nangu mais yow moom opposition moom yow arrangé wun la mais bu dee arrangé wun la tee nga leen a bañ a invité sa plateau bii may wax nga naan ko wooy est-ce que xam nga lan moo ko fa indi lu dul débat du yaa ko invité yaa ko recevoir sa plateau di nga koy napp di ko xool ci bët naan ko wooy man gaay man daal sénégalais yi mënuñoo tontu nga koy napp di ko xool ci biir yi bët naan ko non est-ce que xam nga la fi indi est-ce que xam nga la fi indi lan moo ko fa indi lu dul débat du yaa ko soxla indi ko fa et alors lan mooy problème bi bu yàggee nag da ngay mujj sikk de bu yàggee da ngay mujj sikk ndax li sénégalais layam ci suuf man dama koy wax te kaw
nee nañ opposition bi mënoo ci ñoom ñaari salaamaaleykum koo ci woo waxtaan si Mila ak Sala di ngeen xuloo ci yan raison pour lan tegewul fenn mais journaliste nga moom nga woote te del njaaxaanaay man ak ñépp ndeem mën naa ne mais doo dikk bëgg a doon maanaam nekk ak ñee ci jàmm nii nga nekk ñoom ci safaan ah bay xëccoo le mot patriote yow loolu kay yow segam yaa ngi koy werante rek mooy sax ñàkk jàng gi la sa waay wax yaa ngi jaawale lu bokkul déggoo tubaab on se dit la vérité déggoo tubaab parce que yaa ngi jaawale ay mots yu bokkul yaa ngi jaawale lu bokkul lim la wax lu am la yaa ngi jaawale lu bokkul yéen tubaab nampoo leen ko ñun ñëpp dañ koo jàng rek ñi yàlla def ñu jàng ko ñu jàng ko ñi yàlla deful jànguñu ko xam nga ni réew mi ñi waa réew mee jàngul rek moo tax ngay génn fii ngay génn di wax sa wax kasaw yii Sénégal ñun jànguñu waaye am na ay benn ci ñun yoo xam ni wax dëgg yàlla boo fekkee bukki bëgg a yëy yaxam di nga xam ni yaa ngi bëgg a yëykatu yax voilà lii mënta nekk li ngay werante nii ay patriotisme ak bàyyi yow lan mooy patriotisme yéen daal la moo patriotisme daal bu ñu ko waxee seen xel yépp jóg dem ci Ousmane Sonko kon yéen ñëpp d'accord ngeen ne Ousmane Sonko patriote bi yéen ñëpp d'accord ngeen ne Ousmane Sonko mooy patriote bi imagine leen li ma leen wax le mot patriote foo ko yëkkatee Sénégal xel yépp dem ci Ousmane Sonko ak ñi ànd ak Ousmane Sonko mais dans quelle raison nag am ñee moom duñu ay patriote ay lan ñoom kon na nga def ak coono question la de ma ne ñoom ay lan lañ yow la moo patriote fu ñu ko yëkkatee Sénégal fii xel yépp dem ci Baye Ousmane mais lan moo tax am ñee du fàtte naa ne Baye Ousmane da waaw moom dama fi woote patriote man de Baye Ousmane bi mu génnee laa xam luy patriote sax man yàgg naa ci réew mi xawma luy patriote bu njëkk bi Ousmane daal xewee daal laa commencé xam ay patriote ak yooyu ndekete patriote daal mooy maanaam doomu aadama bi nga xam ni moo jóg pour xeex ak yelleef ndekete patriote mooy nit ki nga xam ne daa bëgg am réewam tubaab bi ni ma xëri résumé ma ne ko mooy lan mu ni ma patriote mooy celui qui fait que le bien na ngeen def ak coono am ngeen jàmm mbaa kenn yabu leen may mun a lii du àdduna de lii du àdduna ab journaliste da ngay tëdde njaaxaanaay maneeg mag ñi maneeg gone ñi maneeg waa l'est maneeg waa sud ak waa nord mais yow daal waa nord rek bu tawee nga am problème lu tax dans quelle raison yow daal waa noor rek bu xiinee nga commencé rappi lan la àdduna doxewul nii ñàkk dégg tubaab gin la wax bu ko bañ déedéet am na loo xam ni boo koy jël di ci sikki sàkka loolu ñàkk dégg tubaab lay indi loolu da ngay mujj doon am xëri ndax man dégguma tubaab am na yoo xam ni boo koy jaawale da nga naan wax dëgg yàlla dañ naan déggoo tubaab mi ngi mel ni nga doon wolof di jaawale géej ak yàpp rek dañuy xam ni déggoo wolof na nga def ak coono coowal patriote daa jar yi wax ak yi xuloo yow daal opposition mënoo ci ñoom ñaari salaamaaleykum lu tax àdduna doxewul nii naa def ak coono am nga jàmm yow daal waa opposition mënoo ci ñoom dara te duñ la ko may li nga bëgg yaa gi nag xam ne duñ la ko may yaay booy li nga bëgg duñ la ko may réew mi dañ koo bokk da ngay wax sa xalaat ba ñeneen wax seeni xalaat am na ñoo xamante ne duñ ay journaliste ñi ngi yeewoo ci réew mi fii ñoo la ëpp xam-xam foofu ëpp la xam-xam sut la ak l'aise ci lépp nag dàq la lii ngay def te kenn xamu leen kon bul yaakaar ni mën ngaa toog ci digg bopp doomu aadama yi ñu bala ci duñ ko nangu loolu kenn du ko nangu am na loo xam ni réew mi ci boppam doxewul noonu Sénégal dafa am démocratie dangay wax sa xalaat keneen wax xalaatam mais bëgg na yaa xam lépp man lépp pour lan dans quelle raison mënul nekk on se dit la vérité aussi mënul nekk am na loo xam ne mënul nekk ñun duñu ko nangu comprendre nga yii ay Maître El Hadji Diouf nga koy wax ay Ngor si Seck Cheikh Yérim Seck ay Mame Gor Diazaka ngay invité fii di leen wax sa wax yii waaye boo ko defee ko jàng xam tubaab xam yoon dala naan la li ngay wax tegul fenn yow opposition mënut ñoom salaamaaleykum koo ci woo da nga koy bëgg a patamee rappee ko taxañ teg ne koo mënta daaneel ci ay kàddu mënoo nekk ak moom loolu mooy lan réew mi dañ koo bokk bu dee bëgg ngaa nekk nit ñi ci jàmm da ngay jéemal ràcc ndax journaliste nga waaw journaliste nga am lan nga non yow lan nga quoi lan nga activiste nga wala lan waaye déedéet waay xamoo lépp mënoo lépp loolu mënul nekk yàlla suñu borom bindul nit kooku bindul nit waaye yàlla suñu borom daa bind nit ku xam lépp man lépp bu doon loolu kon luñ fiy def bu ñëpp yemoon am ñu gedd seen cër
yow la moo patriote nangam sangam loolu kay bu dee yaa ngi koy jaawale rek booy sa ñàkk a jàng na nga def ak coono am nga jàmm mbaa kenn yabu la ah waaye fair play waay yi mer naa trop nag sama xol tàng na ba yow nga jënd ma glace bala ma laa mere bu ma la mere du baax ci yow de na nga def ak coono am nga jàmm ok merci